dara wala tartaru bu leen jënd bu leen wattu bi aaya ci samay aaya sama ci njëgu àddina xalilan gu tuuti gi fay yaay man yàlla dong fattaku ne na ngeen ma ragal wala talbisu bu leen jaxase labasa dafa am labisa am labusa am dafa mel ni boo ne sabt mooy bésu samedi boo ne sibt mooy dàll karbet boo ne subt mooy naafu gerte ngaru dugub wala ngaru gerte wala naaf lii mooy subtu làkk arab dafay wëlbateeku boo ne salaam mooy jàmm boo ne silaam mooy jombaraay mooy xeer yi nekk ci tël bi boo gisee nga fa ne dañ ko togg nii boo ne sulaam mooy loxo buy bul loxo boo xam ne diggante pul yi dafay génnee ndox boo nuyanteeg borom mu mel ni dafa raxasoon fekk ndox kese loolu mooy sulaam salaam silaam sulaam labisa labasa labusa labisa sol na labasa jaxase na kon dégg ngeen wax bi na ngeen téye baatu alquran lool moo tax bu leen tëb rek ne damay firi alquran déedéet bu leen ko def wut daraja bu mu leen ci dugal mun na leen dugal ci fitna wala mu dugal leen ci balaa da nga wax baat anam goo xam ne du anamam na ngeen ànd ak xel na ngeen ànd ak dal xam ne téere yàlla gi loo ci wax danga ko dellu déggaat de yow ma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka aw xaalaha bés dana dikk lépp loo waxoon mu mel ni mañatafon bii ñu teg ñu sa wax yëpp danga ko déggaat yal na yàlla dimbali ñu yaa rabbi wala talbisu bu leen jaxase alxaqa dëgg bil baatili ci neen wa taktumu ngeen di nëbb alxaqa dëgg wa antum te mbir ma yéen taalamuna xam ngeen de lii ngeen nekkee du lu jaadu wa aqimu na ngeen taxawal asalaata waxtu julli yi waaw na ngeen saxal julli ànd ak jàpp gu sell te jàkkaarloog penku bi xanaa naafila booy tukki nag nga nekk ci oto wala nga nekk ci sa kaw fas yaa ngi jubloog Dakar mun ngaa naafila ci sa kaw daaba dara nekku ci de lii nag ngeen may ma leeral fi dara mooy suñu jafeñ ji nekk suñu diggante seetal démb la Arabie Saoudite or Liban ci la woor Égypte ci la woor Koweït ci la woor Qatar ci la woor tey ñun ñu woor bu ñuy woor itam boo moytul noonu lay melaat kaaba gi ñaata kaaba moo am benn kaaba moo am ngeen bokk di julli benn waxtu bi fi elimaan jox gannaaw yow foofu nga jox kanam te sa julli wér na julli elimaan bi wér na am na ku nekk penku jàkkaarloog sow ndax fa la ko kaaba gi faree wér na am na ku nekk sow jàkkaarloog penku bi julleem wér na fa la kaaba gi nekk am na ku nekk bët saalum jàkkaarloog gànnaar di julli julleem wér na ndax ka ci kaaba gi la jublu am na ku nekk wàllu gànnaar jàkkaarloog wàllu saalum mi ngi julli te julleem wér na te ñun ñëpp ñu ngi ci biir benn jàkka bi te mooy masjidul haram ana lu tee kii di tijaan kii di qaadir kii di saazali kii di ghazali kii di xaatami kii di turabi kii di mirani kii di marsi kii di naqasabandi kii di badawi lu tee mënuñoo nawle wante ñun julli di te bu ñu demoon ci kaaba gi te ñun ñëpp ñu ngi julli elimaan mi ngi jàkkaarloo nii ndax kaaba gi fa la ko fare lu yaa ngi jàkkaarloo nii ngir fii la kaaba gi fare mbokk yi tey ñoo dellu ci diina yàlla gi bàyyi parparloo bi ak dogo bi kii maliki la kii hanbali la kii ibaadu rahman la kii jamaatu falaax la kii laayeen la kii baay fal la kii tijaan la kii murid la kii qaadir la nañu jaamu yàlla rek parparloo bi dafa ñuy néewal doole waatu musala na ngeen taxawal julli waatu zaka da ngeen joxe azaka ci nag ci xar ci béy ci gëléem waaye rab yi nekk ci àll bi duñ leen génne azaka ak loo ci yar ay njamala ay kooba déedéet xaalis gi dañ koy génne azaka war kawu na ngeen ne yogg ma araak yi ne ànd ak waaye yogg yi na ngeen ruku yu dal na ngeen julli gu dal
ni ngeen jaamu yàlla gu teey ata amruna naasa moo ndax da ngeen di digal nit ñi bil birri ci lu baax wa tansawna ngeen di fàtte anfusakum seen bopp di digal doomi aadama na sangu te yow doo sangu lii de doy na waar wa antum te yéen tatluuna yéen a ngi jàngal kitaaba téere bi afala taaqiluuna moo ndax du ngeen xeluwaay wasta'iinu na ngeen dimbaleku di sabri ci muñ ku muñ da nga muñ iza ma ramaka dahru yawman bi nuqbatin fa awsi lahu sadra wa hayyi lahu sabra fa inna tasarrufa al-umuri ajibatun fa yawman tara usran wa yawman tara yusra bu la jamono nattoo na nga yaatal sa dënn nga gàttandoo ko muñ tey mu neex ëllëg mu naqadi tànk ndeyjoor ak tànk càmmoñ la foog ñu wutuwante waaye toujours na neex déedéet yonent yàlla Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam yàlla mayu ko wa salaati ak julli boo gisee lu la jaaxal na nga jàpp ba set nga julli yàlla dina def li nga bëgg wa innaha naka moom julli day wa innaha naka nattu yàlla wa innaha naka ponk diina day la kabiratun lu rëy la lu jafeñ la lu ngand la illaa ndare alal xaasina ci way ragal yàlla yi ñu noo duñ jël allahu akbar nga sànni sa mbàjjo nga jàpp jëm jàkka ja mbokki li yombul de tisbaar daal di tàng nga daal di sol sa daal di jëm ca jàkka ja takkusaan yaa ngi ci sa bureau yaa ngi ci tool yi nga bàyyi ko jëm jàkka ja julli gee noonu innaha la kabiratun illaa alal xaashiin ana ñan ñooy xaashiin alladina mooy ña nga xam ne yazunnuuna ñoom day jortu nañ dañu wéy di jortu gëm nañu dañu wéy di gëm nangu nañ dañu wéy di nangu annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim yàgg dañu dajak seen boroom wa annahum naka ñoom raaji'uuna waaye del ci lañu ili jëm ci moom yàlla yaa bani israila yéen xeetu israil uzkuru na ngeen fàttaleku ni amati sama xéewal allati xéewal ga nga xam ne an'amtu man xéewtal naa ko aleykum ci yéen wa anni naka man yàlla day faddaltukum gënal naa leen alal aalamiina ci seen nitu jamono de dowul ne ñoo gën daa'iman ba abadan de seen nitu jamono wattaqu na ngeen moytu wattaqu na ngeen moytu yow man bés a ngi dikk de bés boo xam ne sa bët a ngi xoole te gisatul sa nopp mi ngi ubbeeku te déggatul sa loxoy nee nañ yàcc sa tànk yi ne yasar sa gémmiñ mi ngi ni ŋàppeeku mu ne toon ñett mukk tey jeexal nga nekkatoo borom kër gi tey da nga génn bokkatoo ci dëkk bi tey da nga génn bokkatoo ci notable yi tey nga génn dëkk bi de wattaqu na ngeen moytu yowman bés boobale di doon umpuy benn doomi aadama yàgg da nga dajeg moom kenn ku nekk ni ngay dee kii dangay dafay fakkastalu gaañu googu ndox dugg ci ndox boobu néewiloo tànk bi dana dem ba tooke dugg ci ñu ne ko sa tànk yi baaxatul dañ koy dagg rek dee dikkee na ko kële mu wàl nent ñu dem ne dañ koy opéré cataracte la bëtam daal di seey dugg ci biir tooke dugg ci mu daal di gumba jaar noonu ba dee benn yoon ñi yàlla teg leen feebaru choléra seen biir di daw seen gémmiñ di sotti dañu jaar foofu dee ñi yàlla teg leen tension ñu paralysé seen yaram dootu mën a yëngootu ba kër ñuy dee ñi fetal moo leen di rey ñi nag moo leen di mbëkk ñi ci géej la ñuy def ñi avion mooy lakk daal ñu dee ñi oto moo leen di raatale dañu leen di for benn lii lépp suñu kumpa la ana kan ci ñun la yow yàlla bis boo ñuy rey yàlla nag ñu rey suñu biir sutura yaa rabbi kon yàlla ne wattaqu na ngeen moytu yow man bés ba nga xam ne laa tajri du fay nafsun benn bakkan an nafsin ci bakkan seen dara yéen ñiy jàng arab yéen ñiy jàng arab na ngeen bàyyi seen xel fii nafsu jigéen la ci làkk arab moo tax ñu ne laa tajri ñu andi taa yaa ayatu nafsu yaa ayatuha an nafsu al mutmainnatu kon nafsu jigéen la làkk arab dafa mel ni tubaab am na lu ñuy tuddee féminin ak masculin masculin mooy lu góor féminin mooy lu jigéen walla arab tamit dafa am lu ñuy tuddee muzakkar ak muannas muzakkar mooy lu ñu góoral muannas mooy lu ñu jigéenal nafsu amul tegte lu jigéen waaye dañ ko jigéenal dafa mel ni safara naarullahi almuqadatu
safara tam lu ñu jigéen la te amul mandarkay jigéen ah kon na ngeen ci bàyyi xel wattaqu na ngeen moytu yooman bés ba nga xam ne laa taji deesul fay nafsun benn bakkan an nafsin ci aw bakkan seen dara yàlla du wattee bakkan aw bakkan de yàlla jëlal sama sët nga bàyyi ma yàlla jëlal sama doom nga bàyyi ma ci sama bàjjen nga jël ko ci sama nijaay la déedéet de wala yuqbalu deeful nangu min ha ci àllaaxira shafaatun rammu de yàlla ubbil buntu bi sama gaañu dugg déedéet ramm na muy amee it gannaaw ndigalu yàlla la de man zal lazi yashfau indahu illa bi iznihi di loolu la wax waaw wallaahi kenn amul doole kaccit aljana yàlla ji ak gaañu dugg leen ku mu neex duggal déedéet ba yàlla di tabax aljanaan bi kell fekkeewu ko sa sëriñ bu la wooyee sa sëriñ bu la wooyee ne bu weer bi dee kër gouverneur wala kër commandant dinaa la fa may benn cantine da ngay wokk sa bopp rek nga ree boo fa jógee rek ne sëriñ bi dafa naax kër gouverneur naka la ma fa mayee benn cantine waaw kon aljana yàlla ga naka la ma fay mayee aljana kon koo xam ne du jullit yéeféer la gëmul yàlla gëmul Seydina Muhammad nanguwul topp benn góor yàlla ne yowmal qiyaamati kaccet aljana mu dugg loolu di musa am waaye ramu na gën a am de am na koo xam ne boppam dong la mun a musal ci ndimbalu yàlla am na koo xam ne dina dugg aljana bi dugal ñaar am na koo xam ne dina dugg ba dugal fukk am na kuy dugg ba dugal téeméer am na kuy dugg ba dugal junni am na kuy dugg ba dugal million yàlla nañ ci yàlla boole yaa rabbi boo demee ci raaya ba xaadimu rasul di sëñ Tuuba yàlla na yàlla taas ci barkam yaa rabbi moom sëñ Tuuba mi nga naan wa fiihi qaala nabi usmaanu yasfaru fii sabiina alfan wa kullun xaquhu naaru moom sëñ Tuuba moo wax loola le nee na ci rammu góogale wa fiihi qaala nabiyu ca rammu góogale la yonente bi waxee ne Seydina Usmaan bun Affaan nekkoon di goroom di ñetteelu xalifaam dana ramm juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne kullun kenn ku nekk ci ñooñu xaqu buñ ko bàyyi woon ak boppam rek cëram mooy naaru safara dégg nañ kàddu gi kon ñi weddi ramm luy am la de waaye ramm gu munta am kii dundam yëpp sàngara si néegu jigéen yi jaay seen bopp di sàcc di fen xamul yàlla xamul yonante bi ne rek da nga ne kàccil ne gaañu dugg leen pour koppare àddina gi mu la doon jox du musa am dégg nañ kàddu gi kay wala yuxasu deeful jàpp minha ca yowmal qiyaamati adlun aw gam-gamle mooy jëlal kii bàyyi ma lii ak lii ñëw tolloo jëlal li nga bàyyi ma lii mooy adlun gam-gamle adlun idlun udlun waaw adlu dana fi maando idlu yen gu diis comme sëfu mbaam sëf udlu mooy jeng dugan ada faama halaka jol fo nisaan ada faama wala hum du caagal ñoom yun sagu na def leen dimbale wa fàttalekul is najjaynaakum is ba nga xam wa fàttalekul is ba nga xam ne najjaynaakum musal nañ leen yéen bani Israil min ali firawna ci ñoom firawna yasumunakum bañ leen di togg sol azab mbugal mu métti yusabbihuna di rendi abnaakum seen doom yu góor yi wa yastahyuna ñuy sàkkoo bàyyi mu dund nisaakum seen doom yu jigéen yi wa fi zalikum aji nekk la ci loolu balaawun mbugal balaawun ak nattu azimun gu nganda nganda min rabbikum baw seen boroom bu góor ñu jeexee jigéen fan la ñuy juratee Firawna nag dañoo bëri nañ de am nañu bind na 300 lañu ak lu teg waaye am nañu bind na 400 ak lu teg lañu waaye képp ku falu Égypte Firawna lañ lay wax dafa mel ni ci Kajoor ku fa falu Dammel lañ lay wax ku falu Fuuta ñu tuddee la Almaami ku falu Waalo ñu tuddee la Barak ku falu Ndukkumaan du xam ngeen Ndukkumaan mooy sama waa ji fi asala ba ku baax la yàlla fay ko ku falu Ndukkumaan ñu ngi lay tuddee bëlëb
waaw kon moo tax képp ku falu Égypte Misra ñu ngi lay tuddee Firawna loolu seen ndomboy tànk buur la waaye Firawna bi yàlla di tudd te mu daje woon nag Muusa ñu ngi koy tuddee Tuut Anji Xaamuun Tuut Anji Xaamuun am na ñu tuddee Ramsis al awwal mooy Ramsis premier Ramsis deux am na ñu tuddee Shishaq ñu ñëpp am nañ di dégg nañ am na ku ñu doon tuddee Abu Sambal moom lañ dagg ba di ko naan Samba waaye c'est que Abu Sambal la tur bu yàgg la penku la jóge amul askan amul xeet boo tudd du séeréer bi du pël bi du olof bi tur bi wàcc na ci askan yëpp dafa doon tur bu yàgg yàgg lool kon yàlla nee na wa fàttaleeku leen is farat naa ba ñu teqalee bikum ci yéen albahara géej ga fa anjay naa ko ñu musal leen ba Muusa ba ngeen ñëwee ba yegg ci géej ga Firawna seen gannaaw ngeen jaaxle lool géej gi suñu kanam noon gi suñu gannaaw ana nan la ñuy def yàlla ci la joxe ndigal Muusa ne ko dóoral sa yat ci géej gi ci la ubbee ko doon ay yoon ngeen jéggi fa anjay naa ko ñu musal leen wa axar naa ñu labal ala Firawna ñooñ Firawna wa antum te mbir ma mi ngi nii yéen tanzuru na ngeen di xool di gis mbir mi gite ŋaas wa fàttalekul is jamono ja nga xamee ne waa adnaa jige woon nañu Muusa kii mooy njëlbeenu turam de Muusa turam dëgg-dëgg du Muusa turam dëgg-dëgg mu ngi tudd Waqayaa'il naka Israa'il Ismaa'il Ismaa'il du dégg nañ ko Israa'il Waqayaa'il muy téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett moo tax alquran li ci yàlla tudd Muusa tudd ko benn yoon da ngay foog ne alquran gi xanaa Muusa bokk Muusa moo tax mu jóg waaye Muhammad dafa doon mu kammil ci Muusa mu kammil dafa am mu tammim dafa am comme mi ngi bëgg a guddi danaa ko leeral feneen mu tammim am na mu kammil am na mu tam yéen ñi jàng géométrie wala hendasa triangle mooy ñett koñ boo dajalee koñam yëpp ñett koñ mi ngi doon téeméer ak juróom ñett fukk koñam bu nekk juróom benn fukk la zaawiya hadda boo boole ñett zaawiya yi muy téeméer ak juróom ñett fukk zaawiya bële lu mu am rek li ci def dañ koy séddale ñaari zaawiya yi yenn yonent yi loolu la ñu tuddee mu tammim yenn yonent yi Muhammad mooy seen mu tammim ñenn yi mu doon seen mu kammil jàng ngeen carré ñaata koñ lay am ñeent koñ benn koñ ñaari koñ ñetti koñ ñeenti koñ koñ bu nekk ci angle ñu ngi ko tuddee right angle bu jub mooy azawiya al mustaqima wala ci azawiya al qaima astaghfirullah azawiya al qaima moom darajaam juróom-ñeent fukk la 90 boo boolee 90 ba muy ñeent muy ñaata 360 waaw yonte nee na utlubul elma wala bi Chine boobale 360 la siin ñetti téeméer la yaaba di fukk nuum bi juróom fukk la fukk ak juróom fukk boo ko boolee juróom benn fukk siin bu wow ba ñetti téeméer la muy ñaata 360 mooy tour du monde utlubul elma wala bi Chine kon dégg nañ ko kon carré ñeent angal la am loolu la ñu tuddee mu kammil yonent yàlla Muhammad dafa doonoon mu kammil ci yonent yàlla Muusa moo tax Waqayaa'il la tudd Waqayaa'il boo ko wàccee téeméer la ak juróom fukk ak juróom-ñett boo ne Allahu Muhammad téeméer la ak juróom fukk ak juróom-ñett waaye Muusa bi dàkkantalam la ndax kees bañ ko dugaloon danañ ko firi ca kanam géej gi daf koo jëñëx ba mu génn nekk diggante géej gi ak garab gi doomi Firawna doomu yarluwaan ba mu ko jëlee rek yaramam daal di wow ci saa si te dafa amoon feebaru ràmm ñu ne ko lii foo fekkee kéemtaan bi muy ne baynal mu wasa diggante ndox mi ak garab gi waa googale mu mooy ndox mi ci seen làkk waa bi mooy li leen di tàppale saa bi mooy garab baynal mu wasa ñu ne Muusa kon dégg nañ ko kon Muusa lii mooy turam mi ngi mel ni Israa'il ñu ne Yaaqub mi ngi leer yéen a ngi dégg macha allah
lu ngeen déggadi bu ma demee ci kër gi ngeen laaj ko jotaay bi atte na ko damay daw léegi pour mu mën a jeexal benn isib bi ñu ñaante yeeweeku insha allah soreetul yàlla nee na wa fàttalekul is ba nga xam ne waa adnaa diggante nañu joxante nañu rendez-vous Moussa arbaina laylatan ñeent fukki guddi yooyu la ñetti fukki fan la woon Moussa daal di sangu mu set socc sol ay malaan yu bees yàlla na ko Moussa wooraatal fukki fan man génn nañu aji woor soof bi ciy génn moo ma dàqal la ko lañu misk nee nañ moo tax yàlla def ko ñeent fukki fan waaye bi Moussa demee di wuy ji yàlla balaa muy ñëw am na ku fa nekkoon ñu ko di Samiri moom mu jël seen takkaay ya tëgg ko mu mel ni aw séll nag ndeke moom dañ ko sànni woon ngir doowul doomu yoon yàlla doon yebal Jibril muy ñëw ci moom di ko andi lekk Jibril nag fu mu teg tànkam rek dafay daal di dund lii kéemtaan la fu Jibril teg rek dafay daal di dund wallahi dégg naa ñaari nettali ñaari góor yàlla ñaar yëpp seen mbokk lañu benn bi mooy maa ngi jéggal lim ma jegañ lool muy maam Alpha Samba di sama turandoo keneen ngi tamit nijaayu sama yaay la ñu maa ngi jéggalu xam-xam moo tax ma li nit muy Cheikh Fanta Madi Haydara Cheikh Fanta Madi Haydara ca Kankan gi réew Guinée dafa am ku ñëw daal leen tawat aajo fekk ndeke ñu doon xéewlu ba ñu paree ndox moomu ñu naan ko ne ko demal boo demee nam ci naan sangu ci sa aajo dana faju fekk waa ji jox na leen addiye bu duuf waa ji génn ne dëgg daal man sëriñ si léegi doy nañu war seetal lu bëri li ma ko jox bindul jox ma takk bindul jox ma naan jox ma suuru waaye ndox mi mu doon xéewloo desiti ndox moom la ma jox daal di mer rek jël butéel bi daal di dóor ci aw xeer ci saa si ñax daal di génn foofu la mu dellu ci sëriñ ba ne ko bi dafa toj na la mu ne ko toj da nga koo toj lii moo tax lii la ñu tuddee al wirasa al muhammadiya nit yàlla yi dañuy am ay ndono ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi doxloo na ay garab sax sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jëmbat na tàndarma ci benn at googu tàndarma bi meññ dégg leen ko kon bi maa ngi noonu rek yàlla nee na waajoojale suuf soosale ci la tibb denc moo tax ba Moussa demee di wuyu ji yàlla mu daal di jël seeni gànjar ba mu jëlee seen gànjar daal di ko tëgg mu mel ni aw nag mu jël suuf soosu def ca nag ba commencé yëngu di naññ di luur mu ne Moussa de yàlla bi mu seeti woon ñëw na gannaawam ñu ànd ci di ko jaamu dégg ngeen mbir mi kon bi maa ngi noonu le moo tax su ma taxal topp ngeen jàpp al ijla yëkk ga min baadi gannaaw demu Moussa ga wala ijla wëll ga wala sell ga wa antum te mbir ma yéen zaalimuuna waaye tooñ ngeen su ma topp afoo naa la ñu jillale la ñu jéggale la ñu balee ankum ci yéen min baadi zaalik gannaaw loolu la'allakum ngég naka yéen tashkuruun ngeen sant yàlla mën a yegg ci moom wa fàttalekul is ba nga xamee ne atay naa joxoon nañu Moussa alkitaaba téere ba te mooy tawraata wal furqaana tegal ko ci lu teqale dëgg ak fen lu baax ak lu bon lu yiw ak lu wéedi lii lépp la'allakum bu boobaa yéen la'allakum ngir ga yéen la'allakum ngir yéen taxte doo ngi mën a gindeeku fàttaleku leen is xaala is ba nga xamee ne xaala wax na Moussa li qawmi ñeel ay mbokkam yaa qawmi yéen sama mbokk innakum naka yéen den zalamtum tooñ ngeen anfusakum tooñ ngeen seen bopp bi tixaasukum jàpp gi ngeen jàppal ij la yëkk bi waaw fa tuubu tuub leen waaye ilaa baarikum jëm ci ki leen fent ki leen amal mbokk yi ummatu Muhammad am nañu lu rëy de seetal xeet yooyu boo futteeku woon njaalo boo buggee sol mbubb mi doo ko mën a sol waaye seetal xeet gi danañu futteeku njaalo solaan mbubb ma dem balu ji yàlla xeet yooyu bu ñu xaajoon seen alal ñetti yoon sulus ba lu ñuy génne azaka ñun dañuy xaaj suñu alal fukki yoon benn fukkeel ba ñu génne ko azaka ñoom bu sobe laaloon seen malaan buñ ko fóotee du set dañ koy kuppati sànni ko ñun buñ ko fóotee rek mu setaat
seetal banni Israël ba ñu tooñee yàlla ne du ma leen jéggal mukk bu dul ma wàccee lëndëm seen kaw ngeen bocc jaasi di gorante ba ma dindiwaat lëndëm boobale ñi dee jéggal naa leen ñi dee ñu dindi jéggal naa leen waaye pour ngeen am njéggal foog ngeen def lii bàyyi la na ci rey doom rey ci bàyyi waaye seetal ummatu Muhammad boo toogee astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi yàlla fara sa bakkaat fekk rëccu nga ko dootuma ko def bu démb doon tey duma ko def xam nga lii ngeen la ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi yàlla ne foog ngeen reyante ma seglo na jéggal waxtuloo na ngeen rey anfusakum seeni jëmm bopp zaalikum loolu day xayrun moo gën a yiw lakum ñeel leen am na neneen ñu koy firee waaye firi baatin la dinaa ci jaaraat jotaay bi ma yow ko ndax alquran ñaar yi moo ci nekk tafsirun wa taawilun zahiruhu tafsirun wa batinuhu taawilun dégg nañ ko zalikum seen loolu day xayrun moo yiw a yiw lakum ñeel leen inda baarakum fakk leen fent di yàlla fakk leen bind di yàlla loolu lañ def de fa taaba aleykum yàlla nangu seen tuub innahu naka moom yàlla huwa moom kott attawaabu innahu li mbir tey mbir huwa moom yàlla attawaabu mooy nangu akoon tuub ba arahim mooy jéggalaa koon nga ba Moussa demee ñëw ne yàlla nee na alayhi salaam ñu ne ko Moussa duñ la gëm mukk bu dul yàlla ji ñuy wax ñu gis ko ngam nga maaral gite ngaas moo tax jibi leen wa fatlakul iz qultum ba ngeen ne yaa Moussa lan nu'mina laka ñun dey duñ la gëm mukk lan la ñandi de duñ la musa gëm mukk ci liy dikk hatta nara Allah ba ñu gis yàlla jaaratan gite ngaas gis yàlla dana am de waaye du gisin bii de gisin bii nitu jamono foog léegi gis nga yàlla yow gënoo ragal yàlla gis nga yàlla bàyyi woo caaxaan xam nga yàlla yaa ngi wéy ci sa nafsu dong yaa ngi fen yaa ngi karabaane mag ñu baax ñi dey xamuñu woon loolu le mag ñi buñ la tarbiya woon daal la tarbiya daal la tasfiya xent la daal la tarbiya yéege la dootoo ragal kenn ku dul yàlla dootoo xam kenn ku dul yàlla doo wutati ci kenn ku dul yàlla subhaanahu wa taala waaye xam naa yàlla gis naa yàlla yaa ngi ra ay ndënd di dóor yaa ngi tëb di pàkkar ñi wallahi summa wallahi fo wallahi daiman abadan ndënd bu bokkoon ci diina wallahi suñu mag yu baax yi kenn du leen ëpp ndënd kon ci waawoon dana fa bëri de kon ña seen lew na gi dana fa bëri kon Medina Gunaas dana fa bëri kon Touba dana fa bëri gangil ca Fuuta kon dana fa bëri de waaye diina ngeen na musi cee bokk de mbokk yi ma gën a leeral am na benn jigéen dafa ñëw fekk Seydina Muhammad demoon benn xare da mu ñëwee ndaw sa benn jigéen andi ndënd te ndaw si da ko yonte bi gisee ne ko fan la céet am ci céet rek la lislaam maye tëgg ak a fecc yonte ne ko céet fan la am mu ne ko céet amul de mu ne ko sa ndënd gi nag mu ne ko damaa ñëw ngir tëgg ko fi sa kanam mu ne ko ndënd ba sama biir kër mu ne ko waaw ba ngay xare bi fa nga jëmoon dafa sori woon ñu bëri dañoo téye woon doo ñib si fa ngay dee man nag ma daal di nisar ne boo ñibsee dara jotu la sama ndënd gi dinaa ko andi ba sa kër gi dinaa ko laal si lool yonent ne ko mënoo kafaara mu ne ko amuluma kafaara mu ne ko boo ko lebee doo am loo ko fay mu ne ko amuluma lekk waxatuma lu ma lebee di fay mu ne ko léegi nag loolu na mu ne xanaa nga muñal ma mu daal di laal tuuti ndaw si di laal ndënd ba di laal ndënd ga ñàkk tooy xepp ñi ngay laal ndënd ga rek kenn déggatul waaye bi Seydina Omar ne asalaamaaleykum mbokk yi ndënd gi ndax ndaw si def koo won ndax def koo gas suul ndax def ko sànni ci ginnaaw kër gi daal ndënd daal feeñatu moom yonent daal di ne Omar santal yàlla loolu de seytaane ragal na la mbedd boo sóobu rek seytaane sóobu beneen mbedd bu dul boobu du nangoo dajeeg yow mukk kon lan mooy seytaane foofale du ndënd ba kon nañu dégg wax sabar yi ñuy tëgg naan ay ndënd nangam ndënd amul ci loolu la am na doomi aadama yuy dem bay naan sëñ saañ bi dafay gaarawaale tabala dama ci téere bu ñu tuddee alxuniya Cheikh Abdou Qadir Jilani moom ci boppam moom moo araamal foofu loolu la du dégg nañ dama nga seet téere boobu alxuniya li taalibi tariqil xaq moom ci boppam moom moo ko bind ci loxo boppam man araamul ma dagaluma damay nettali rek kon yooyu bu ci bokkoon man dinaa ko doon wut de waaye nag daf cee bokkul
kon nañu ragal yàlla bu ñu siisu bu ñu lang lu baaxul kenn ku nekk yàgg sa bàmmeel kon mbir maa ngi noonu le tabale yi ñuy tëgg gànnaar la jóge fi te naar bu jigéen moo ko doon tëgg ay da ngay gis ay mbooloo naar ñu tiim benn këll rek di ci sotti ndox di dóor waaye ay góor takk seen ndigg day jël ay ñeññeme yi ñuy def ci jëng di ko yëngal di pàkkar ni ci ban diina la nit faatu ñu tëggal ko ay ndënd ana ban yool la ci am kon mbir maa ngi noonu yàlla na yàlla dimbale ñu wa fàttaleku leen lu mu tëdd wa fàttaleku leen is qultum ba ngeen waxee yaa Muusa lan nu'mina laka duñ la gëm mukk hattaa nara Allaaha ba ñu gis yàlla jaharatan gite ŋaas faaxasatkum daal leen jàpp ak saayiqatu ak xaacu yàlla xajul ci mbindeef wa antum mbir ma yéen a ngi nii tanzuruna di xool yëgatu leen amatu leen ak dal amatu leen ak tekkaaral ngir baatu asamaan bi ngeen dégg su ma topp ba asnaakum ci lañ leen yebalee yàlla delloowaal leen seen sago mayal leen ak tal ak dal min baadi mawtikum gannaaw seen yëgadi góogale la'allakum ngir nga yéen tashkuru ngeen mën a sant yàlla wa zalalnaa karal nañu aleykum ci yéen alxamaama mooy niir boobu di niir ñetteel bi këriis boobu di ñuul këriis di lëndëm kunus ñu doxale ko seen digganteeg jant bi ngir naaji gànnaar gi bañ leen a sonnal li lépp yàlla may na ko bani Israël wa anzalna wàccee nañu aleykum ci yéen almanna suuñ wa salwa ak kelew ba Muusa nekk ci àll ba amatu ñu lekk yàlla wàccee suuñ mooy lan mooy sungu ci tàndarma bu ñu mooñee lem mbokk yi lii neex na de kelew mooy lan bokkut ak kelew tew kelew moo gën a rëy cokkeer waaye yeggu ci ganaar ndawal bu neex la am lii lépp yàlla daf ko doon defar asamaan muy wàcc ci ñoom suuñ ak kelew yàlla ne kulu lekk leen min tayyibaat ci waay teey maa razaqnaakum lañ leen wërsëgal wa maa zalamuuna loolu du ñun lañu tooñ walakin waaye kaanu nekkoon nañu yazlimuna di tooñ anfusahum seen bopp rek wa fàttalekul is ba nga xam ne xul naa wax nañu udxulu dugg leen xaajil xarita bi la dëkk am nañu ne mooy Ariha am nañu ne mooy Jéricho ba ñu génnee Misra doon ay juddi jéer ñu ngi jëm ci dëkk ba yàlla ne bu ngeen duggee fakulu na ngeen lekk minaa ci dëkk ba haysu shi'tum fu mu leen fi soob ragadan lépp ne tax na wadxulu na ngeen duggee albaaba bunt ba sujjadan ngeen di way sujud ngeen di way nugum waqulu na ngeen hittatun yow yàlla nañ ñu seppal suñuy bàkkaar waaye ñoom day hintatun lañu wax te hintatun mooy pepp yàlla na ngeen ne hittatun yàlla sippil ñu suñuy bàkkaar ñoom ñu ne hintatun yow yàlla na nga bëri pepp lool xam nga waroon nañ ak li leen yàlla digaloon ndax bu ko defee naxte la ko nañ leen jéggal xatiyaatikum seen ñaawteef yi wa sanaziidu xew si nañoo dolli almuhsiniina waaye rafetali fa baddala daal di soppi alladina zalamu ñatooñ xawlan kaddu xayra la dibudul kaddu ba nga xam ne xiila la mu waxeef na leen ko fa anzalna ci la ñu wàccee alladina ci nga xam ne zalamu tooñ nañu rijsan giraawaali mina sama jóge asamaan bi maa ngir la nga xam ne kaanu nekkoon na yaf woon a doon ko jëf ay jëfu kàccoor wala nar koo jëf di ay jëf yu ñaaw bañ demee ci àll ga ba mar xamatul noonu la ñuy def ne yow Muusa ñun day mar nañu yàlla ne Muusa jëlal sa yat bi nga dóor xeer bi ba mu dóoree xeer bi rek la ne paccax daal di def fukki bët ak ñaar bani Israël seen li mu sedd ya noonu lañ tolloon noonu lañ tolloon kenn ku nekk sa askan daal di jël benn bët ñu koy naan di ca sangu moo tax seetal yonte yàlla Muhammad moo ëpp yonte yàlla Muusa kéemtaan Muusa yat la jël dóor doj bi ndox génn ndox yàgg naa génn ci doj waaye yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy xare ji Tabuuk ñu dem benn ndox mi jeex takk amatuñ ndox tuuti la ñu dese ci biir këll kuñ ko jox rek nga ne man maruma joxal diw saxaaba yi ñoo baax da ngay mar ba bëgg a dee ñu jox la ndox nga ne man maruma joxal diw ñu bëri dee nañ fekk mar moo leen rey ba këll ba yegg ci Seydina Muhammad kenn nanguwul naan yonte yàlla Muhammad dugal loxoom ci biir këll ga diggante baaraanam yi ndox mi naan car ay junni doomu aadama ñëpp naan ba mandi nandal seen jur yi
jàpp ca sangu ca yoon ci génne loxoom ndox mi daay taxawaat sallallahu alayhi wa sallam ana kan moo mel nii mustaam amul dootul am sallallahu alayhi wa sallam Moussa doj la dóoroon ndox génn Muhammad loxoom ci diggante baaraani fa la ndox génn boo fàttaleekul is jamono ja nga xamee ne istasqa sàkkoon naa nandalu Moussa ñoon Moussa li xaw mi ci ay nitam Moussa sàkkoon nandalu li xaw mi ñeel ay nitam faqul naa ci lañ waxee idrib saddal dóoral bi asaaka yat sa yat gi dóor ko alhajar ci doj bi fan fajar daal di ball minu ca doj ba isnata ashara te ay nan fukki mbëng ak fukki bët ak ñaar kat dëgg-dëgg alima xam ne kullu unaasin bépp nit masrabom seen naan waay yàlla ne kulu lekk leen wasrabu ngeen naan min rizqillaahi ci wasrab yàlla bi wala taasaw bu leen di jaagari mufsidina ngeen di waay yàq fil ardi ci suuf si. Alfayda FM rajo bi ngeen doon xaar ngir matal seen yaakaar. a'uuzu billaahi samiil aliim من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم تسليما على طلعة الحق بالحق مولانا محمد ناصر الدين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم الحمد لله رب العالمين yow borom bi subhanahu wa taala say jaam dellu nañu dajawaat ci benn ci say pàkk jël sa téere bi nga xam ne mooy benn tey li def di wér ci kaw suuf te mooy alquranul karim yow yàlla ñu ngi sukk sa kanamu màgg bi di beesal suñu mbuumi njaam di nangu ne yow yàlla rek yaay yàlla kudul yow du yàlla sa téere bi nga xam ne moom nga joxoon sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ngeen ci téere yi téere bi nga xam ne saalihun li kulli zamanin wa li kulli makaan ñu ngi ko tàmbali woon ci sa weer bu tedd bi di ci ko jottali sa jaam yi di leen wax say ndigal di leen wax say tere yow yàlla sa téere boobu tey ñu ngi jublu ci mottali ko ñu ngi lay ñaanal nga nangul ñu di njëkk a jéggalu rek toogaay bi ñu toog ci kaw yéen ñëpp ngeen toog ci suuf wallahi du rëy ci ñun du bëgg daraja du bëgg martaba du bëgg maqaama waaye lenn rek moo ñu toogloo ci kaw mooy téere bi ñu yore di alquraanul karim téere bi nga xam ne dara du màggati ba mot màggam bi ku màgg ku la màggal foo màggee noo màggee sa màggin ci téere bi la nekk téere bi la yàlla joxoon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy cappaa cooli dootul tollanti ko te mu ba yawmal qiyaamati ngeen nangul ma sama ngant ci toog bi ma toog ci kaw du seen tuuti du seen doyadi du ñàkk leen a yëg kenn ku nekk ci yéen am na sañ-sañ toog bërëb bi ma toog diinay islaam du ndonoy baayu kenn diinay islaam jàllo moomu ko haydara moomu ko ki jóob moomu ko ba moomu ko alquranul karim kitaabullahi du askan du waaso du xeet du gi fii ma toog jombul kenn mu toog li ma fi toog la mooy téere bi bu ma ko paree damay wàcc ci suuf ni yéen doon doomi aadama yi kese ngeen nangul ma sama ngant yal na yàlla nangul leen seeni ngant jëmm ji toog ci suuf wallahi moo waroon a toog ci kaw yegg si na léegi di sëñ Serif Mbakke
di turandoo suñu maam Cheikh Fanta Madi Haydara di doomi sëñ Fallou direct Mouhamed Fadlullahi di doomi Xaadimu Rasul fii ci kaw rek la wax ndax cëgu yàlla la ba jëm ci moom sëñ bi maa ngi lay ñaan nga nangul ma ngant bi yal na yàlla fay doomi Mouhamed Nazir Ibrahim Niass jëmm joo xam ne téere bi yëpp ci dënnam la nekkoon saa su tiimee micro bu ne bismillah rahmaani rahim kenn dootul nekk nit ñëpp yàlla la ñuy doon mi ngi nii ànd ak way juram teew ci bés bi kii rek moo war a toog ci kaw surtout maam Khalifa Niass mi ngi nii toog kenn gën a koy yell ci toog fii jëmm ju baax mi ngi nii di bokk ci waawoon sànq di ma nettal waxtaanam ak ku baax ki di Mouhamed Mansour Sy alxalifatul am maa ngi kontaan mu may fàttali waxtaanam ak sëñ Mansour ci ngoneem moom ki doon waxtaan fi mu jaar ci daaray Tiwaawoon ak ni meloon ak Abdou Aziz Al Ibn mbokk yi jóge Medina Gounass ñu jóge bërëb bu nekk fii yéen a yelloo toog ci kaw siis bi waaye ay chauffeur lu ñu bëri lu ñu mokkal oto téeméeri chauffeur ci benn oto foog kenn rek mooy téye balan ba bu ñu sëqatoo balan ba rek musiba am mooy li ma toogloo fi bu ma ko paree damay wàcc ci suuf naka ni ngeen wàcce ci suuf maa ngi leen di jéggale lillahi wa li rasulihi yal na yàlla yokk leen teraanga maqaama yi gën a kawe ci kaw yal na ngeen ko takk bi jaahi xayru xalqillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi tàmbali di yeggali ci téere yàlla bi di ko tàmbali ci sooratu Ixlaas ñu koy tuddee sooratu tawhid ñaari saar ci alquran ñoo tudd sooratu tawhid waxuñ kenn ku dul yàlla muy sooratu qul yaa ayyuhal kaafiruun ak sooratu qul huwa allah ñaari saar yi ñoom la ñu tuddee sooratu tawhid tey nag sooratu tawhid bu mucc bi te mooy qul huwa allahu ahad ci la ñuy tàmbali téere bi nga xam ne junjul kenn ku dul yàlla ci zahir ci baatin xam yàlla xaqiiqa ci saar bi la nekk ku ko xam-xam nga yàlla ku ko xam gis nga yàlla ku ko xam yegg nga ci yàlla kenn du ko xam ñu ngi ci yàlla coow li saar bi rek mooy coowu alquran te mooy laa ilaha illa allah yahud nanguwul dégg li nasaraan nanguwul dégg li bouddhisme yi orthodoxe yi protestant yi anglican yi judaïsme yi hindus yi kenn nanguwul dégg laa ilaha illa allah te mooy njëlbeen mooy mucc saar bi yàlla waxu ci dara bu dul laa ilaha illa ku ci dund nga ci lislaam ku ci dee nga ci ngëm yàlla ku ci dekki am nga ngërmande yàlla am na benn bés Seydina Muhammad mi ngi toog di nettali àllaaxira di nettali mbugal yi am benn waa ju jóg ne ko yonante bi mbaax boo musa tudd rek nekkoon na ci sama maam mbaax boo musa tudd nekkoon na ci sama maam mu ne ko sa maam nu mu tuddoo mu ne ko Xaatim Attaa mu ne ko mbaax boo mun ci xalaat rek def na ko mu ne ko ma nettalil ma benn ci mbaaxal mu ne ko benn waay moo ñàkkoon mu def ñetti fan lekkul naanul mi ngi dox mi ngi teer juróom-ñaari fan taaluñu cin këram lu mu am doom yi la koy jox moom ci boppam ñetti fan lekkul naanul du ndékki du añ du reer mu dégg sama turi maam mu ne mi ngi sàkku ndimbal ci moom ba mu ñëwee ba jegeñ dëkk bi mu dajak sama maam te Xaatim Attaa yi waaye xamu ko mu ne ko góor gi mu ne ko foo dëkk mu ne ko ci dëkk bi
mu ne ko man day dafa am ku may seeti bu baax ku ma dégg mbaaxam sonn naa nee nañ waaye bu ma yeggee ci moom sama coono jeex na mu ne ko nu mu tudd mu ne ko xaatim attaa'i xamul ki muy waxal mooy xaatimu taa'i mu ne ko moom rek ngay seeti mu ne ko waaw mu ne jarul yegg ci dëkk bi mu ne cëpp wàcc ci kaw fasam fas bi jumtukaayam yëpp xaalis la ak wurus ay peme jag yi alkubeer yi ngalaab yi nuxura yi lépp lu nekk ci kaw fas bi wurus xaalis peme mu ne cëpp mu ne ko téyal ngalaab bi mu ne ko li na mu ne ko jëlal fas bi ak li mu àndal mu ne ko yow tabe nga di mu ne ko sa alal la moom muy dox ak tànkam di dem wàcc na fas bi joxe fas mi ngi dox ak tànkam fas bi jigéen la woon mi ngi ànd ak benn doomam mool la mi ngi ko topp mi ngi ànd ak benn jaamam doom baa ngi bugg a fekk yaayam jaam bi téye buum gi di dar ci dar teeg moom pour bu mu ànd ak yaay bi jaam baa ngi mer fas bi ni mu yéemee àddina ak li mu yore ci ay jumtukaay mu may ko koo xam ne mosu koo gis bu dul tey mi ngi laajte xaatimu taay te kii mooy xaatimu taay mu ne ko yaay bi dem ne waaye doom bi du dem muy dar ci di xacc mool bi mool bi de ko xacc muy xacc mool bi góor gaa ngi dox ba ci kanam muy wax ak jaamam di wax kenn tontuwul mu geestu daal di seen jaam baa ngi nele ànd ak mool bi di xaccoo mu ne hey yow góor gi waa ji taxaw mu foog ne def ko bugg a ne delloo ma fas bi ma la joxoon dafa rëccu mu ne ko góor gi mu taxaw daal di ne ahankay xamoon naa ne dafa juum lii kenn du ko jox nit mu ne ko lan la da nga bëgg a jël fas bi mu ne ko déedéet mu ne ko mool bii ko topp ak jaam bi koy xacc may naa la lépp mool bi muy xacc ne du dem ak moom mi koy xacc yëpp may naa la ko addiyee jëlal mu ne yonante bi sama maam def na loolu mu ne ko ndax dee na ci laa ilaha illallah mu ne ko déedéet mu ne kon mi ngi safar kon laa ilaha illallah mooy lépp moo tax Seydina Muhammad ne man kaana axira kalaamu laa ilaha illallah daxalal janna képp kuy sukkaraat di bugg a dee mu jug baatam bu nekk laa ilaha illallah aljana la jëm moo tax saar bi qul huwa allahu dara nekku ci dugg laa ilaha illallah laa nekkul la musta nekk la du nekk mukk sooy ñett yëpp dàq na laa ilaha la musta nekk la nekkul la du nekk mukk ilaaha buur boo xam ne jaamu ko dina jur njëriñ ñàkk koo jaamu di jur lor amul illallah bu dul yow laa boobu yéen ñu jàng naxwu laa ñaar la laa buy jëf ak laa bu dul jëf laa bu dul jëf taxul ñuy wax laa bii jëf ñaar la bii jëf jëfu lay sax ak bii jëf jëfu inna bii jëf jëfu inna juróom mooy tax mu jëf mooy bi nekk ci laa ilaha illallah baat bi tegu ci kawam nakira lay doon du am alif ak laam mukk lu amul alif ak laam dañ koo war a defal ñaari maska muy tanwin waaye duñ ko tanwin mukk baat bi topp ci moom day sës rëkk ci moom du am alif ak laam te duñ ko defal ñaari maska dafay dàq xeet ba yépp te duñ ko baamu juróom yi ci moom rek la daj te juróom yooyu moo taxaw taxawaay waxtu julli juróom bi Seydina Muhammad ñëwee àddina fekk catholique yi ñu ngi naan ci turi doom bi ci turi baay bi ci turi xel bu sell bi kon am nañu ñett croix bi ci turi baay bi ci turi doom bi ci turi xel bu sell bi kan mooy baay bi yàlla lam yëlit walam yulad kan mooy doom ji yàlla lam yëlit walam yulad xel bu sell bi mooy kan kon catholique yi diinañ bokkaale la boo duggee ci église yi boo duggee ci cathédrale yi lépp ñu ngi ci def na ay nit ñu futteeku defal ay nit laaf defal leen dënn yu toll ñu gën ne ay malayka la malayka noonu la na jël Isa ci seen wax solol ko ngemb
kan mooy nangoo gis baayam def ngemb mu koy foto ku toll ni yonent yàlla Isa ñu defal ko ngemb tàllal loxoom dënnam ne fàng ci biti ñu daaj loxoom jaaj tànkam daaj ne kii mooy Isa xam nga dooye di fii la tàmbali dooye di fii la yem ku toll ni Isa ibnu Maryam nga solol ko ngemb di ko foto takk ko ci dënn ne croix la aj ko ci église koo fonk da nga ko foto fekk ngemb la de kan mooy foto baayam fekk kilot la def ku toll ni yonante nga dese ne mu def ngemb nga ne kii mooy Isa kon catholique yi qul huwa Allah lañ bañ a dégg juif yi façon juif bu mu doon dem bay naan Uzayru ibnullahi di wutal yàlla doomu adama dem bay sëy ak yaayam doomu adama dem bay sëy ak jigéenam doomu adama dem bay naan koo rey ngir sa maslaha rek jaadu na yahud def na lii naan nahnu abnaullahi wa ahibaahu ñun ñooy doomu yàlla yi nahnu abnaullahi wa ahibaahu kon ñi bëgg ñoo dégg qul huwa allahu ahad bouddhisme yi di ñu nekk Chine ñu nekk Inde ay Thaïlande ay Taïwan ay Vietnam lii lépp ay réew bouddhisme la ñoom ñu dem di photo ay nit ñu def juróom-ñaari bopp ne kii mooy Bouddha daf leen tere lekk ndawal ak tànk nen la ñuy dox ku dee buñ ko suul de nañ ko lakk de yaram bi yaramu bàkkaat la lii mooy lan yàlla wàccee qul huwa allahu ahad mooy logo bu l'islam seetal sama mbokki gendarme bi li mu def ci jëm mooy logo biy wone dooley Sénégal benn muy buy wala muy bopp gaynde li la ñu tuddee logo l'islam dafa am symbole am logo symbole am ak logoom mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah l'islam lii mooy li muy takku ci dënn l'islam mooy lii lay def ci mbaxanaam l'islam ci lii lay dund mooy yàlla ki am boroom motul boroom ki mot boroom amul boroom mooy yàlla ki am moroom motul boroom ki mot boroom amul moroom mooy yàlla mooy buur bi dul jeexle ku ko topp ba faw doo jaaxle moo njëkk ci cay amul tàmbali mooy mujj ba faw amul jeextal ba dappet mooy ki tiim mooy ki ronu mooy kanam mooy gannaaw kenn nekk bu dul yàlla yéen ñëpp ay yàlla la li fi nekk ay mazahir la mazahir def dafay jeex bés jot na dara nekkul dara bés jot dara nekk dara bés dana jot dara dootul nekkati dara kii def di dara mooy yàlla rek lii lépp ay aarit la lii yëpp daf fi jaar dong kenn nekk fi ku dul yàlla seetal doomi aadama am na làmmiñ bu tuuti bu nekk ci baatam diggante boli ak purux booy lekk mu fatt boli ci bu bi jaar ci purux ñëw ci kërandoom dem ci mbàq yi booy nokki mu fatt purux ngelaw li jaar ci boli mu yegg ci satiri nga nokki te yow yéegul làmmiñ googu ak wàccam ah kon wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid boo demee ci naq doomi aadama bu doomi aadama di sëy am na lu ñu tudde prostate dafay wàcc mu tëj fi saw di jaaxee ngir saw acide la bu laalee maniw daf koy yàq bu nit di sëy prostate daal di tëj canal bi saw di jaaree maniw daal di génn dem fa mu war a génn nekk doom booy saw moom prostate mu yéeg fatt fi maniw di jaaree saw daal di jaar ci ngóora wala ci njigéena mu tuuru ci suuf lii di yéeg di wàcc ndax yaa ngi koy yëg ana kan moo koy def allahu idan nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla moo gën a jegeñ jëmm ji borom kon jëmm ji nekk fi ki fi nekk mooy yàlla rek bismillahi rahmaani rahim bismillahi maa ngi sukkandiku ci doole yàlla bismillahi maa ngi wéeru ci kàttanu borom bi bismillahi jiital naa yàlla ci lépp ku dul yàlla du dara yàlla rek mooy yàlla ku dul yàlla du yàlla mooy njëlbeen bi amul tàmbali mooy mujj gi amul jeextal
boo yuqeeloo doo seen yàlla ngir moom moo taw yi say tànk boo yuqeeloo doo seen yàlla ngir moom moo taw yi say tànk boo ko yootoo romb ko ngir moo tàllal sa loxo boo téenee doo ko gis ci kawam nga taxaw boo yurndoo doo ko gis mooy ki la tiim la muttasila bihi wala munfasila anhu wala daaxila fiihi wala xaarija minhu la jidda lahu wala nidda lahu wala mushaakila lahu wala muaadila waahidun fardun samadun rahmaan ngénee li àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla rahmaan jant bu feeñee ñëpp weer mu wow même ko gëmul yàlla bu ngelaw lu uppee ñëpp noppi même ko gëmul yàlla buy taw ci jéeri ji ci géej gi dafay baawaan rek rahmaan njëriñu àddina ki ko yor di ko joxe kenn rek la mooy yàlla rahim teraangay yowmal qiyaamati ki ko yor di ko ñennal ki ko yor kenn rek la di yàlla rahmaan yàlla mooy doole biti rahim yàlla mooy doole biir rahmaan yàlla mooy bëccëg rahim yàlla mooy guddi rahmaan yàlla mooy suba rahim yàlla mooy ngoon zahirun fi batinihi wa batinun fi zahirihi awwalun fi akhirihi wa akhirun fi awwalihi la huwa illa huwa qul waxal qul jottalil qul leeralal qul xamalal jaam yi yàlla qul yeggalal nit ñi ci seen borom qul dindil kiiraay bi ñëpp xam yàlla huwa luy mbir tey mbir damiru shaanu la amul delluwaay huwa luy mbir tey mbir boo ne huwa yàlla rek nga daan huwa luy mbir tey mbir huwa fukk la ak benn fukk ak benn boo ko boolee ñaar la lépp chafu la yàlla rek mooy witre suba ngoon guddi bëccëg noor nawet cooroon lolli góor jigéen mag ndaw penku sow bët saalum gànnaar lépp ñaar ñaar la huwa fukk ak benn la mooy 11 boo boolee benn ak benn mu jox la ñaar kon lépp chafu la yàlla rek allahu ahadu yàlla mooy witre kenn du ko toll wa chafu wal witre lépp chafu la di huwa allahu ahad yàlla rek mooy witre lépp am na lu ko tollante ba mu des yàlla aadama amul ndey amul baay ñun am nañu ndey ak baay xawaa jóge na ci góor jógewul ci jigéen isaa jóge ci jigéen jógewul ci góor lépp père la yàlla rek mooy impair huwa fukk ak benn la boo booleeg benn ak benn muy ñaar di chafu allahu ahadun kenn rek ahadun waahidun wahidun wahdatu waahidun ahadun wahidun wahdatu muy peyu yàlla yi di haahuut di laahuut di jabaruut di mulk di malakuut naasuut kooku suñu mbir la ñun ñii allahu yàlla ahadun kenn rek la ahadun ahadiya wahdatun waahidiya am na fu yàlla jël ahadun am na fu mu jël waahidun am na fu mu jël wahdatu ahadiya kenn amu ci cër ku dul yàlla tajalli zaatihi fi zaatihi li zaatihi tajalli zaatihi li zaatihi fi zaatihi ku du cëru kenn ba yàlla di yàlla kenn nekk fi di xam yàlla azalul awwal cëru kenn rek la di yàlla mooy xam gi yàlla xamal boppam ci la ne laa ilaha illa ana laysa ka misli shay'un dara du yàlla wahdatu mooy tajallihi li zaati muhammad
feeñu gi yàlla feeñu Muhammad dootu ko feeñati kenn ci kaw suuf si loo fonk sa nit loo bëgg sa nit loo màggal sa nit fekk yonent bi dafa feeñ bu yonent yi feeñ rek kese lay doon moo tax sang bi samaam di xaadimu rasul yàlla na yàlla tax ci barkeem sëñ Tuubaa dafa ne bu ñuy tudd njoolaayu gattax dafa saxul ci weti ay garab sëñ Tuubaa lii la wax bu ñuy